asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di siyaar bu baax leen jox seen wàccuwaay di wax ne bu leen fàttee abonné seen site Kéemaan Walo TV ñoo ko moom di siyaare mbokk taalibe yëpp nag di leen jéggalu rek nga xam ne lépp seen ñaana nangu jàpp rek incha allah lu ñu jàpp dinañ di jokkoo ak yéen waaw ndax yéen moom kenn du yéen di nuyu ñëpp tey ñëw ci loo xam ne dangaa bañ sa soxna dem wala sa jëkkër dem wala ko xam ne bañ mu dem te mu nekk ci kër gi tey waxu dem baat bii ma bind maaki siina gii ngay fexe bis bu dëggee dafay tànku neenam ci kër gi fexeel koo bind ci tànk ci diggu tànk bi fa mu ko dëgg nga bind ci maaki siina baat bi jël ko def ko tibb suuf sa laxas ko ci sagar nga teg ko sa ndiganaay wala nga teg ko dugal ko ci biir lal bi wala doon lal bi incha allahu taala dootu fa buuse dootul génn te bu dee kuy fay sëy dina fa sax bu dee ko xam ne day bañ ci këram dem fenn wala muy doxi incha allah dina sax ci kër gi dootul génn ak kooku mën a def koo bëgg a tubaru dem rek incha allah mën nga ko def lii ñu ngi leen di siyaar bu baax secret yu doy waar lañu indil nag yu mag ña leen fàtte aboon jërë ngeen jëf